غير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد لا زلت ضيفا كريما زائرا أبدا مكرما بقرى الطاعات والسدد. Daara J TV. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokki jullit yi ñëw yéen seen naan rek tey mu doon ñeent rakka bu da nga tari ci Fatiha benn yoon, ayatul kursi benn yoon, inna anzalnaahu fukki yoon ak ñaar. nawet tey doon ñeent rakka bu da nga tari ci Fatiha benn yoon, ayatul kursi benn yoon, inna anzalnaahu fukki yoon ak ñaar. sëriñ bi wax na ne képp ku ko naafile nekk muy jug fi mu doon jullee des na ko jéggal ay bakkaar yu njëkk ak yu mujj, te des na ko bindal yiw juróom fukki nit, des na ko bindal way dee ci xare yi seen yool, des na ko defal ba mu dee dara dem ci meññiti àjjana. waaw tey suñu yóbbul tey day jëm ci jàng alquran. sëriñ bi waxoon na war na ci bépp mukallaf saa bu xëyee suba mu jàng alquran kem li mu mën, moo xam juróom-ñaari isib ak nisif wala nit isib. mun buñ ci mënul yooyu yëpp nay jël donte wenn saar la sax di ko jàng. li tax ñu jël yóbbulu tey bi dañoo gis ci jamono bii ñu bari ñoo xam ne buñ leen laajee ñu tari saar te day doon ay mukallaf duñ ci mën a sax tari wenn saar wu jub ci la mu mel na war a mel. ñu bëgg nag di ci soññi ñëpp def na alxuraan moom jàngi du koor dong la, waaye ci waxtu wu ne rek dafa war ci ñu koy jàng, ndax dana waral saa buñ ko bëggee jëfandikoo mu mën a yomb ci ñun. daal tey suñu yóbbul tey dafa jëm ci jàng alxuraan ndax yiw wu du jeexaa ci ne. jëf mbokk may lay laaj nga xam ne dafa woor ba ngoon mu dagg bu metti bu génne deret ju bëri, ñuy njort ne moom mu manqué deret, mu ne day laaj ndax moom bu daggee koor gi bu noppee kafaar da ko ci fekk. voilà waaw moom dafa am ngànt, ndax loolu ci ngànt la bokk. kon génne deret joo xam ne ñi ngi ragal mu mën cee jële jeneen jàngoro ci ñàkk gee naan gi ndax li génn ci moom, waaw may nañ ko mu dog koor gi jëfandikoo ndox ak leneen loo xam ne wér na ko ne dana ko mën a mayaat kattan ngir li génn ci moom. te bu koor gi jàllee te du kafaara bis boobu rek lay fayaat, ndax loolu ngant la. ndax lislaam moom lépp luy ngant rek da koy jéggalit ki te dafa am ngant, mooy dafa dagg-dagg boo xam ne li génn ci moom il faut que mu jël lu mel na ndox wala dara ngir remplacer loolu ci moom. jërëjëf.